asalaamaaleykum gars yi fekk vous allez bien ça va très bien tey dañ ñëw peut être benn vidéo tey bi nag dama leen di wan ni ñuy def ba mooy CR7 Maradona ak yeneen ñaari joueurs yi ci football pour am ko nag da ngay dem jeu du jour voilà boo duggee jeu du jour comme ni ngeen ko xamee ñu bëri am nañu Neymar ba pare aventure ba pare bon ñu bëri am nañ Neymar bi ba pare donc pour continuer am Cristiano Ronaldo am Maradona mooy épique bi et tout foog nga jàll di nga fii nii bii mooy tour 2 bii nii nag récompense lii nga mën a am lii mooy 10 000 GP mais xaaral ok voilà tour 1 am nga Neymar mais tour 2 10 000 GP nga am après boo demee ba tour 3 accord changé bii nii boo joué ba tour 3 ba gagné ko si ngay mën a am mooy Cristiano Ronaldo mi ngi nii Kobal voilà Maradona ak Costa Curta bii nii ngay gis nii boo joué ba tour 3 kenn nga ci am mënoo am ñoom ñëpp da nga ciy am kenn voilà léegi boo bëggee am ñoom ñëpp di nga joué mais dina yàgg trop di nga joué voilà dem ba tour 7 nga amaat chance su tantewaat encore kenn pour am keneen ci ñoom ñii nii instant yii boobay ñëw boo continuer di continuer am na beneen fii nii voilà ak beneen bi donc boo continuer daal di ba tour 15 di nga leen am ñoom ñëpp voilà bon ma leen wax ngeen like vidéo ngeen partager aussi dina ma jàppale bu baax a baax pour développer chaîne bi.